dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. pacte de stabilité sociale bi gouvernement bi xaatim démb ak syndicaliste yi la yéenekaay yu bari xëy yitte woo Vox Populi yëgal ñu ne boobale pacte de stabilité sociale démb lañu ko xaatim journal bi ne la hache de guerre est enterrée maanaam ngànnaay yu grève yépp fi mu ne wéer nañu leen. syndicat yi dig nañu état bu Sénégal ne duñu fi sumbub grève premier ministre Ousmane Sonko yi yéenekaay ba ne am na lu mu diggaaleeg ñoom waaye moo di giro njiital CNTS nee na xaatim ab pacte de stabilité sociale lenn la waaye la gën a jafe mooy la ñu war a ànd def ko noonee la xamalee nguur gi nekkoon ne la nga diggaaleeg sa morom war nga caa taxaw sa kéemtalaayu kàttan journal bi ne loolee nag daa mel ni président de la république bàyyi na ca xel ndax sàkku na ci gouvernement bi ñu respecté engagement yi ñu jël ak syndicat yi jëm ci pacte de stabilité sociale booba Walf Quotidien ne boobale pacte xaatim nañu ko démb moo tax trêve de grève maanaam grève du fi am moo di giro secrétaire général CNTS ca boobale journal ne un tournant historique bay di añ président CNP ne lépp lu baax ci entreprise bi rek baax na ci Sénégal Ousmane Sonko premier ministre ne kenn warta dem ak sa cëggal gu yëf yi dañ cee war a ànd joxante loxo point actu l'info réew mi quotidien yépp ci boobale pacte la ñu dellu si ni ki yor bi mi nu yeggee engagement yi président Bassirou Diomaye Faye jël ak xaatim gi premier ministre Ousmane Sonko def ak syndicaliste yi Le Soleil tuddee ko une signature de 1er mai yéene kaay booba yi dellu si ci pacte de stabilité sociale bi nga xam ne démb xew-xew ba njiital gouvernement bee ko jiite moom Ousmane Sonko nag ca xew-xew booba ñu doon xaatime pacte de stabilité sociale bi te mu jiite woon ko source aane moo ca dàq suukar ba yegg ci lem moom Sonko yéenekaay bi ne wax ju neex ju ne wax na ko syndicaliste yi dem ba dalal it seen xel Sud Quotidien ne du moom dong ndax président de la république it noonee la defee yéenekaay bi ne jël nay engagement xamal syndicaliste yi ko jébbal cahier de doléance démb ca ngoon ne kenn ku ne sa càkkutéef danañu ko jox gëdd ga ca war càmbar ko it ci ni mu waree yéenekaay booba it xabaar ñu ne SYNPICS ci kàddug secrétaire général am sàkku na ci kilifa yi ñu dem ci rupture bu mucc ayib rupture bu mësta am ngir média yi jafe-jafe yi ñu ne dak source a ne Moustapha Cissé it leneen lu bëgg mu dakk ba mu sàkk ko ci njiitu réew mi mooy li ministre de la communication nekke di tëj organe de presse yi mu jàpp ne méngoo wuñu code de la presse source a ne Moustapha Cissé mooma jiite syndicat wu taskatu xibaar yi démb yàbbi nay dëggam ca palais de la république ba muy riir tribune ne moom kay pikiirub fàttali la Moustapha Cissé secrétaire général SYNPICS pikiir président Bassirou Diomaye Faye démb nag ci bisu 1er mai bi enquête ne liggéeykat yi moom seen xol newul woon ci fête les cœurs n'étaient pas à la fête la booba lépp journal wax ci xëtam gu njëkk dellu see noona ci jafe-jafe yenn liggéeykat yi nekk rawatina ak ñi ñàkk seen liggéey bi nguurug Jomaay gi taxaweeg léegi tribune mi tuddee pacte de stabilité sociale bi pacte de la trahison ne moom kay liggéeykat yooyu démb gisuñu seen bopp ci fête bi mu ni nag nanu ko màndargaale mooy ab cercueil maanaam keesub néew moom lañu indi ci kanamu ministre du travail Abbas Fall mënu doon yuuxoo ngir woon ko ni liggéeykat yi faatoo direct news ne du keesub néew képp ndax indil nañu ko it ay casserole woon ko ni ci nii fi mu ne danoo dëppe yéene kaay booba ne 1er mai wu démb gi kay gu wex xatt la laasit yeggeenu yuuxoo gi liggéeykat yi yuuxoo démb seen ministre bi leen jaboote di Abbas Fall Vox Populi it yeggee ñu yuuxoo googa ci Abbas Fall ne rassemblement des travailleurs du Sénégal ñoo ko fekk muy discours moom ministre du travail ñu yuuxoo ko bam delloo micro ba daaneeli kàddoom te noppeegul yéene kaay booba noppi ca loola yeggee ñu ñaxtuy mbokki Farba Ngom ak i jege ñaaleem journal bi ne jàpp nañu ne nag fi mu ne yëf ya ëpp na bay tuuru ñaawloo noona topp gi nu tàmbalee waa topp Farba Ngom di inculpation bi nu ko defaat keroog ne amul fenn fu juge bi teg lànk gi mu lànkal Farba Ngom caution wam te mu nangul ko ñeneen njaboo tamit ñu ne ma ngi leen di harcelé ay doomi Farba Ngom sax ñu ne fi mu ne yëf yi da leen a traumatisé ay rakkam yu góor it ña nga leen di woo ñu ne daal justice li mu bëgg jàpp nañu ne fi mu ne mooy toroxal njabootu Farba Ngom waral ca l'observateur ak l'évidence ñu koy sàkkul liberté provisoire démb la ñu doon dajeg taskatu xibaar yi wone seenu jàppale ci meeru Agnam booba ñoom ñi koy safoo Tahirou Sarr mi Farba bokkal dossier nag libération ne moom tey jii lañu koy inculpé lañu koy toppe mooy la ñuy toppee waat Farba Ngom di association de malfaiteurs en bande criminelle organisée yéene kaay booba it yëgal ñu ne tey jii la chambre d'accusation financière di joxe délibéréem ci ñaari demande liberté provisoire maanaam càkkuteef bàyyib négandiku gi nga xam ne juge bi daf koo lankal Farba Ngom moom ak Tahirou Sarr Mame Boye Diao waxtu woowa ca l'observateur ma ngay andi leeral ci na mu yore woon suuf saak ñetti at yu métti ya mu dund ca domaine mu ne nag lépp lu mu fa def ministre ma ko wax na ko def mu def ko Abdoulaye Daouda Diallo mi fi doonoon ministre doonoon it njiital conseil économique social et environnemental mbaa du yoon ci tànkam la ne ndax ci xët gu
njëkkul l'observateur man ko bokk ak ministre de la justice booba lépp journal yëgal ñu ne justice mooma lancé na traque bu mësta am journal bi ne lépp ngi sukkandiku nag ci lettre premier président cour des comptes mi mu yónnee ministre de la justice xamal ko ne yenn mbir yu mu gis daal jar nañu ubbi ay procédure pénale maanaam am ñu topp l'observateur ne yooyu yépp nag mi ngi ñu jëme ci teg loxo gu takkarnaase ñeel ay hauts fonctionnaires yoo xam ne liggéey nañu ca trésor ak finance ñu des ci coowal yoon ak koppar ak libération mi nu yëgal ne coowal Zakilullah Sow ak Abdoulaye Sylla Ecotra ma nga téeree ji ca parquet financier booba lépp yéeni kaay ne Zakilullah Sow mooma daa porté plainte Abdoulaye Sylla Ecotra porté plainte it Antoine Diome Diène Farba Sarr ak Mamadou Faye la mu leen di toppee mooy escroquerie sur les deniers publics libération it ma nga nuy yëgal ne Okapi Sénégal Social dip entreprise senti fa ngay enquête ca moom enquête gu tar la ko waral mooy dañoo def ñeenti téeméer ak juróom fukki dépôt maanaam 450 dépôt yu 20 milliards 787 millions Okapi Sénégal Social nag la mu waxoon banque booba ba mu amee xel mu teey ca yooye le dépôt mooy dañuy def intermédiation waaye yéeni cabinet agrément bu leen may ñu def loola amuñu ko gouvernement bu Sénégal moom le quotidien ne am na secrétaire général bu bees Boubacar Camara yéeni cabinet moo wuutu Al Aminou Lo mi Vox Populi ne président Bassirou Diomaye Faye tabb na ko muy ministre auprès du président chargé du suivi du pilotage et de l'évaluation de l'agenda national de transformation Sénégal 2050 Ndeye Saly Diop Dieng ak Moustapha Diop ñi ñuy topp ci xaalisu Covid bi moom Les Échos ne bañ taxawee ca kanamu commission ad hoc ba ñu leen di déglu lépp lu ñu leen tuumaal weddi nañu ko ba set Ndeye Saly Diop mi doonoon ministre de la femme ne amul benn responsabilité directe wala indirecte ci xaalis booba nañu ko jëfandikoo yéenekaay bi ne indi na it ay preuve am Moustapha Diop moom xotti tareet la def tuuma yooye ne dara du ci dëgg ñaawlu na itam li nu tegu ci loxoom benn dossier Sud Quotidien ne waaye bisub dëgg gi tey jii la ngir ñoom ñaar ñooña ndax plénière bi soxal yëkkati seen mbalaanu kiraay yéenekaay bi ne bésub tey jii lay am reddition des comptes bii ñuy def nag maanaam laaj ñi ñu dénkoon nanu yore Nguuda Falkan mi jiite woon sentif ca laas ma nga naan warta ànd ak émotion dañ ko war a def mu tegu képp ci yoon Sénégal moom tegooti na ci yoonu yootu coupe du monde beach soccer record ne première journée mondiale bi tey jii ci ngoon lañu koy jongante Sénégal di ca laaleeg Espagne ñuy ñaanal ndam gaynde yi di leen ñaanal yéen yendoog jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew.